di ñaanal xalif général des mourides sëñ Mountakha Bassirou Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal njaboot bi yëpp di ñaanal sëriñ Abdou Samad Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ak njaboot bi yëpp di ko ziar di jël ziar ak nuyu bi yëpp di ko teg si loxo sëñ Abo Mbacké mu jottali ni ko di ziar tamit di wax ni sëriñ daara yi fi taaw yëpp ñu ngi leen di wax ahlan wa sahlan ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di jël loolu yëpp tamit teg si seen président ligue muy sëriñ Xaali Jaxate sëriñ Xaali maa ngi lay ziar ak ñu fi teew yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant tey nag lu ñu fi dajale tey moo di sànq dama toog benn taalibe sëñ Abdou Samad woom wax ma programme bi ma ne ko dinaa fa teew parce que loolu lu am solo la li tax ma war fi teew lu ñuy jël dikk dimbale daara yi te daara yi ñoom it si éducation nationale la ñu bokk ministre de l'éducation nationale moom moo boot lépp waaw moo tax sëñ Xaali lu mu wax léegi sànq ni bu école ministre bi jëlee dogal tëj école yi ak université yi effectivement gis nañ ni ba léegi xale yi ñu ngi si mbedd bi am na si ay xale yi nga xamante ni bi seeni waajur ngëbuñu leen waaye am na ñi nga xamante ni bi taxawaaluwuñu si mbedd bi taalibe yi tamit ñu doon tamit beneen problème te si système bi la ñu bokk pourtant ñu am ay système internat même am na si yenn daara ñaari système la ñuy doxe non seulement am nañ système internat mais am nañ tamit ñeneen ñuy jóge si koñ bi di ñëw di fa jàng di wàcc di ñibbi seen kër mu nekk beneen affaire fii tamit di féliciter sunuy docteurs yi di leen ne gàcce ngaalaama te ñoo ngi si taxaw guddi ak bëccëg nelawuñu guddi nelawuñu bëccëg tey jii si Touba andi nañ fi lu tolloog presque téeméeri docteur sans compter ñi nga xamante bi ña nga fële si héliport bi di def ay consultation gratuite ñooñu ay médecins militaires lañu mais ñooñu fajuñu jàngoro bi dañoo ñëw rek pour jàppale askanu Touba si képp nga xam ne bi am na lu lay métti wala leneen rek ñoom ñu lay jàppale ñu faj loolu tamit wax dëgg yàlla dëkk bi tolluwaay dëkk bi moo ko yelloo tàmbali nañu tamit unité de kii bi centre de traitement bi démb la ñu ñëw ñu ngi commencé ñu ngi monter nu mu gën a gaaw waaye loolu yëpp ndaxte bu ñu nee Dakar rek Touba la ñuy wax loolu yëpp pour waajal la parce que boo dee kilifa doon responsable da ngay faggu moo gën faju loolu yëpp si faggu teef bi la donc lii nag sëñ Abdou Samad def mën naa wax ni du bettul kenn ndaxte xalif général des mourides sëñ Bassirou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér moo ko njëkk a tàmbali moom moo njëkk a xàll yoon bi joxe 200 millions état pour ñu xeex jàngoro bi donc tey jii moom it mu andi lii parce que yéen a jàppale sëriñ daara yi ndaxte dañuy tere xale yu taxawaalu fii sax bariwul xale yu taxawaalu parce que man damay jàpp ni xale yu bari yu taxawaalu yi duñu ay taalibe ndaxte tey jii ñu ngi nii di ngëm njaboot bi sëriñ daara yi ñu ngi téye seen i njaboot xale yaa ngi si daara yi mais boo demee génn si booru mosquée bi daa gis ay xale ñu ngi taxawaalu am na si ay xale yu taxawaalu dañuy foog ne ay taalibe lañu mais duñu taalibe loolu tamit dafay beneen problème la mais bu ñu demee ba ngëpp ba sëriñ daara yi ngëpp xale yi toog ñu jàppale leen tamit nag nu ñuy yore xale yi si kër gi parce que doo nit ki bu kenn dem toog leen ba pare ñu leen di seetaan moo tax sëñ Abdou Samad taxaw ne daf leen di jàppale si loolu te xam naa ni ñeneen tamit ñu ngi si yoon bi di ñëw pour gën leen jàppale ndaxte loolu xale ñoom ñooy fii wutu ëllëg te daara dafa am njëriñ parce que yéenay defar ruux yi yéenay defar nit ñi ñu nitee seen mission ci Sénégal dafa am solo lool ñu xam nañ ko lool
tey même xale yi sax bu ñu toogee ci alxuraan bi di jàng ay kaamil di ñaan dafa am solo parce que yërmande boobu xale bi nga xam ne amul benn bakkaar di ñaan loolu tamit da ngeen ci farlu nu baax a baax a baax a baax a baax ndaxte jàngoro bi di Covid 19 dañ koy xeex ci baatin ak ci zaatin duñ ko may dara moo tax loolu dafa am importance kenn amul garabam nag amul benn docteur tey ji bu taxaw rek nee la Covid 19 génne nañu garabam ñu ngi koy faj ñun suñu docteur yi sax ni ñu koy faje sax jaaxal na sax àdduna bi actuellement waaw parce que am nañu seen i feem am nañu seen pexe seede yàlla daal mu ngi siy génne Sénégal nag dafa nekk dëkk bu spécial nag ndax dafa yore dëkk spécial réew mu spécial la fi mu nekk fi am na sax ñuy laajte ñu ne lan ngeen def pour ñu partager nu ñuy faje suñuy kii Covid 19 faatu fi kenn te yàlla bu mu fi faat kenn jàngoro bu ñëw na nag bas bi nga xam ne suñu borom moo ko bind moo ko sàkk comme nu muy sàkkee lépp yebal na ko mu ñëw si bani aadama yi moo xam li tax mais dañu si fàggu def si lépp lu ñu mën ba ñu toog tamit rek toog ni xale bi bindal naa la téere takkal naa la lii garaawul dara du la dal loolu tamit bu ñu yaakaar lool parce que am na si téere bi lu ñu wax ni bu kii bi borom gëlëm bi ñëw si yonent bi xaw ma nekk maa ngi nii ñëw naa kërëb mu nekk waaw ani si gëlëm bi mu nekk mu ngi foofu de mu nekk dénk naa ko yàlla mu nekk déet demal takk ko ba pare nga dénk ko yàlla loolu mooy wax bi donc man loolu laa amoon lu ma leen di wax donc di wax ni wax dëgg yàlla lii sëñ bi def ñu ngi koy rafetlu wax dëgg yàlla di ko ñaanal gudd fan ak wér di wax ni rek lii mu def tamit dafa soññ tamit ñëpp rek ñëpp nañu ñëw jàpp si liggéey bi et ñun ñëpp ay soldats lañu rek Covid 19 bi ñun ñëpp dañ koy xeex ku nekk ak nu mu si mënee jàpp rek na si jàpp bu ko defee incha allah daañu gagné victoire bi ba ku nekk mën a dellu si ay itteem parce que ñun Sénégal lu Covid 19 di bañ mooy daje jokkaloo yeeg yu mel noonu saafante yi te ñun loolu rek la ñu bëgg boo ñu ko bëggee xañ dañuy am problème parce que ñun Sénégal dëkku teraanga la Covid 19 nag loolu ñu bëgg moom loolu la bëgg pour mu dox nag moo tax gis nga bu ñu waxee nit yi nañu taxaw tuddi bàyyi loolu rek nit yi commencé nañu am problème oui donc waaye nañu xam ne rek loolu si xeex la te xeex bu jotee dafay am lu bari li nga xam ne da nga koy bàyyi da nga koy wàññi ba amaat sa tawfeex nga mën a dellu si waat si yi nga xam ne bi moo doon say donc yàlla nañu yàlla may sant yàlla nañu yàlla may sutura yàlla nañu yàlla aar barke Sëñ Touba barke Maodo Malick Sy barke Baye Niass yàlla nañu yàlla defal jàmm ba Covid 19 bii fu mu jóge woon daal mu dëpp na dëpp daal jërë ngeen jëf wa salaam barke Sëñ Touba